bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mbokki àdduna seen xarit seen soppe Serigne Ibrahima Dia borom jinne Serigne Ibrahima Dia borom xam-xam bi Serigne Ibrahima Dia borom résultat yi nee naa leen nekk leen foo leen mënti nekk si àdduna ngeen woo ma fajal leen seen soxla te doo leen déplacé wu bu dee da ngaa bëgg a dugg si mbir nga bëgg mbir mi leer naññ bul jaaxle woo ma téléphone si numéro bi affiché di jaar nag di ñaanal jàmm si réew mi ak sutura yàlla nañ ko yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam weeru koor gi ñu ne yàlla na doon ay yërmande yàlla na doon ay xéewal yàlla na doon ay jàmm ak salaam di jaaree foofu di wax histoire Sonko ak histoire Adji Sarr tey man sëñ Ibrahima Dia maa leen may secret boo xamante ni ku ko def yàlla dina fay wax ji ku ko def wax jooju jàmm ak salaam dong lay jur insha allahu rabbana bu ñu fàtte ni wax jooju moom fi amee am na ñu si faatu am na ñoo xamante ni dee nañu am na ñoo xamante ni lu yàlla xam doy na kon nag jëlal lii ma lay wax su fekkee bëgg nga histoire bi yam fi jëlal wutal 3 kilo ceeb nga jàng si yaayool mu dassir ba mu jeex soo ko si jàngee 5 fois nga wax si turu Adji Sarr 5 fois turu Sonko 5 fois nga gas ba mu xóot nga suul ko loolu man sëñ Ibrahima Dia maa leen ko may ku ko def insha allahu rabbana wax ji fa lay yem man sëñ Ibrahima Dia maa ko wax mais nag di jaaree foofu gis naa Moustapha Dramé nga ne da ngay def conférence de presse ana lan moo fi jar conférence de presse Dramé fii dara jaru fi conférence de presse mais nit ki nag wattaqu finnatan laa tusibanna allazina zalamu nit dina jël fitna jëmale ko si doomu aadama si fitna boobu rutute wu doon fitna ñëwaat sa kaw Mara Niass fa tabarakallahu dafa def erreur nag munta weesu fa tabarakallahu ngay waxal nit ki loo xamante ni du dëgg erreur munta weesu ngay waxal nit ki loo xamante ni tegoo ko fenn nañu génn nag wax dëgg te yàlla tax nga ne Moustapha Dramé da ngay def conférence de presse man nag sëñ Ibrahima Dia man tamit damay def conférence de presse mais nag sama conférence de presse xam nga lan la maa ngi woo nag képp kuy waxkatu dëgg képp koo xamante ne xam na nag loo Alxuraan wax tey wax dëgg na génn wax dëgg ndax lan dëgg la yàlla bëgg ndax xulil xaq walaw ala nafsika nit ki doon taka dañ lay rey sa waxal dëgg nit ki nag sa xarit def na erreur war a jullit def na erreur génnal nga waslu si àq mooy noo siy wasloo àq Moustapha Dramé mooy nga génn nga ne Mara Niass bu dee lii nga xamante ni yaa ko wax waroo kaa wax wala lii nga xamante ni yaa ko def waroo kaa def Mara Niass mooy kat yow Moustapha Dramé yaay kat nañu génn wax dëgg te yàlla tax dëgg la yàlla bëgg ndax nag bu ñu fàtte ni dee nag am na te bu ñu fàtte ni Abdoulaye Diop Khass nit gënu ko su ma nee nag nit gënu ko nag si ay jikkoom laay wax ndax yàlla taggee na rasulallahi wa innaka la ala xuluqil azim yow yaay boroom xol bu sell bi mais nag Abdoulaye Diop Khass jëfam rafet na wallahi wa innaka la ala xuluqil azim yow yaay boroom xol bu sell bi mais nag Abdoulaye Diop Khass jëfam rafet na te day def lu baax di wax lu baax Abdoulaye Diop Khass du néewal doole kenn Abdoulaye Diop Khass bu doon day néewal doole kenn kon nag néewal na doole sëriñ yëpp ndax chaque jour sëriñ génn wax lu ñaaw jëmale ko si moom du tontu chaque jour sëriñ génn wax safaan jëmale ko si moom du tontu kon nag Moustapha Dramé da ngay def conférence de presse conférence de presse a ngi noonu mais nag képp kuy waxatu dëgg génnal nga wax dëgg mais nag bu nit bu mu wax dara te xamul lu muy wax man nag lii may wax dama leer nañ te ma xam lu may wax te lépp lu may wax dama koy sukkandiku si Alxuraan Abdoulaye Diop Khass nit def na ko fi lu nekk teewul jéggale na baale na ndax moom rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam moom lay rey chaque jour foo ko mën di fekk bëgg rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam lay doxee kon nag Mara Niass maa ngi lancé nag message képp koo xamante ni waxkatu dëgg nga génnal nga wax dëgg Mara Niass bu dee lii nga xamante ni fa tabarakallahu lii nga def lu la tee def nga li ngay def ba lii fekk si la si nga génn nga ni diw maa la tooñ baal maag nit day tooñ yàlla di baalu yàlla ak kon nag lu la tee nga dem baalu ji Abdoulaye Diop Khass loolu du defe loolu du gàcce dangaa tooñ kon demal jéggalu bu dee dangaa tooñ wala nga wax demal jéggalu yàlla dafa bëgg dëgg nag di jox nag jàmm si rima ak sutura yàlla nañ ko yàlla defal